jug di sant ki may salaam te mooy rabbana buur bi tuddu salaam dama jug di sant ki may salaam te mooy rabbana buur bi tuddu salaam Allahu di buur Yàlla mi doon salaam ki jox xayru xalqihi salaatu salaam dagaan na salaatu dagaan na salaam mu jox ngeen gi Yonent alayhi salaam ku gëm Yàlla gëm sang bi am salaam ca buur Yàlla buur bay turam di salaam Yonent moom la buur Yàlla may luy salaam moo doon yërmande may nu jàmm ak salaam ay Allahu ya Rabbi habli salaam borom yërmande may nu jàmm ak salaam ay Allahu ya Rabbi habli salaam borom yërmande may nu jàmm ak salaam دعوتك اليوم صلاة بسلام له فليستجب دعائي يا سلام نبيك المخ Baye Fall yombut te gars yi moom dañ ko jàppe lu yomb boo ko jóg rek bëgg a dugg ci Baye Fall bi te Baye Fall bi noonu ay yàlla baax xaaral ma toog fii sama cere ji ñun ñooy dog ay dog ba mu mat te suñu loxo du ci dugg. kon nga xam naa ne moom dañuy yëngu fii waa Sénélec xam ma Sénélec heure lan ngay wax xam ma dañu mel luy arrêté heure bi rek ay ñu ma xiifee waaw bàyyi Fall laa mel ne oh danaa lekk ay waay loolu moo ngay tibb woy sama ndey ay waay ay waay ni ma wooree xoolal Baye Fall lekk xaaral ma amaat ci ñeex bi c'est cere ji dafa neex sax bi koy meer cere rek moo ko mën a cere quoi. ay waay ay waay sama ndey seex na wooy ay waay da nga dagg ma xiif Fall ay waay suunu maam say Njaay daa bay maam say Njaay ngu na maam say Njaay ay waay suunu maam say Njaay ngi nii waaw dama leen a xam Baye Fall di yombul. Baye fa ngeen bokk laa xam moo tax ay baax la ñu dama leen a xam nag xam nga maa noonu bëgg a xamal mooy yéen nu booleeg Cheikh Bamba loolu de wér na yéen Makhtar Touré moo leen booleeg Bamba waaye yéen nu booleeg Bamba ba tax na daal maanaam man dama bëgg a bokk si kii bi daal si Baye Fall bi Baye Fall waaw góor Baye Fall yombul de. waay Baye Fall yombul waaye dama dul góor man góor laa man lépp mën naa ko góor nga de waaye Baye Fall waaye koor gi moom il faut que ma doonu Baye Fall doonul lu yomb gis nga taal yële waaw togg nañ fa ba pare waaw te ñam yi fa doon togg waaw duggut ci suñu gémmiñ noonu lañ ko jëlee rek jébbali ko siñ bi jël le dem jox sëñ bi gis nga cere ji may gis aywa yéen a wóor ci laa añ tey waaw waa cere ji moom am na meew cere ji déedéet waaye yow tamit da ngay bàyyi sa loxo gis nga soxna Kumba mi nekk fii même su la ko jaayee fukki dërëm day mel ne 100 francs waaye ñun de xam nga ni moom daanaka lekk gu neex moom waaye sam na suukar rek yittewu ni ñoruñu sam na suukar waaw dafa mel ni am na suukar sam na suukar am na suukar de sam na suukar xanaa wóoroo man man kay woor naa woor kay moo tax ma toog fi la laaj ba am sam na suukar mu wóor na dama siy dugg sama loxo ni damaa lekk góor yow li ngay def nii rek du ma ko génn xaaral ma fomp lii fii rek soxna Kumba Kumbay naan soxna Kumba noppil Baye Fall yow Baye Fall kenn xamu ko si seytaane dama lay boole Baye Fall du seytaane noppil xanaa wóoroo dama lay boole wóor na dama comme que yow soxna Kumba rek moo man si yow dara bu ma tegee sama lekk sa loxo du ci dugg soxna Kumba Kumba nekk fi maa ko yónni Kumba nekk fi maa ko yónni waa kan may woote nii las soxna Kumba yow mënoo wàcc nit Baye Fall du seytaane moo yow bugg ko si waa kër si ndox wax sa diggante nga bokk foo bokk waxal soxna Kumba
xam nga ni kii kii bu ko diglu lim def Baye Fall bi doon na fi day tàngoor day daanu jël kii daa daanu damaa fekk ma defar sama cere ba kay lekk mu ñëw tugg ci seex ana cere ja ma lekk ana la ma lekk yow dimbali ma. gémmiñ bi gisoo sa gémmiñ bi yow. man nag wasi Seex Ndigal mi may waa jiblu mu mi yow waxal xaw ma ci koy waat waaye si seex ndigal bu mu ci bokk waa léegi kon waa naa ko suñu xaar mi ñang borom nuuru yow ku Baye daa Fall noppi waxal ak moom na sa xel daal. xelam nu mi dale yow ni jaay yaa ma bett yaa ma rusloo. eh yow di nga xam ni yow fekk ma si biir. déet waay jàng waaw ginnaaw fen nga sax fen duul say duul te damay dee ba damay dee ma ni yow sa saytaan Yàlla may nu te jox nu jàmm ak